أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم li ngay wax na yem fi yow wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon ñu ñëw ci suñ ñaar fukkeelu jataay ci téere bi nga xam ne mooy aljawhar nafis ñu jàngoon démb yi nga xam ne mooy am nawaaxit mooy yi nga xam ne dafay yàqu njàpp incha allah tey mu ñëw ci yi nga xam ne nag mooy tere nit ki maanaa bu jàppul dañ koy tere nit ki yooyu ci lay ñëw tey moo tax mu ne faslun li ab teqale la fii maa ca la nga xam ne yum naxu def na ko tere yum naxu def na tere fii loo ak defam bi xayri wu doo inti lu njàpp nee na kon dog bi dafay jàngale yi nga xam ne boo jàppul dañ la koy tere kenn du la autorisé nga def ko parce que lan jàppoo laysa li xayri mutawaddi in te di ñeel kudut aji jàpp salaatun julli wala tawaafu bayti man du cay ne wër néegu ka nga xam ne yool yi dana méngale asilaat xéewal ya nee na koo xam ne jàppwul kooku kenn du ko may mu julli julli gu mën di doon nag moo xam jullik farata la moo xam jullik naafila la moo xam jullik sunna la julli ga nu mën di julliwoo bu dee jàppwoo kenn du la ko may wër kaaba ga it noonu la dañ cay sart ak làpp bu dee ki nga xam ne jàppwul ba tey it du mën a dem ne day tawaaf déedéet ka massi mushafin lu mel ni ki laal ab kaamil xul waxal aw jildin wala ab der la koo ñeel ko bil uudi ci bant aw bi saw bi wala ci ab yére aw naxwin wala yu nuroog la koo ñeel ko lu mel ni laal kaamil ba tey ku jàppul kenn du ko may ku mën di doon nag bu dee ne juróom jàpp kenn du la may nga laal ab kaamil day xaram bu mat nag kenn du ko may kenn moom wala loo xam ne dañ ko muure kaamil ba muy ab deram wala sagar wañ ko takke wala lañ ko sànge nga am na ci kaamil yoo xam ne dañ koy def ci kàggu wala ñu def ko ci loo xam ne loola ngay ŋàbbu ba tey dañ koy tere moo xam nag da nga ko laale sa loxo wala nga laale ko bant wala nga laale ko yére wala nga laale ko lu mu mën di doon ba tey dañ koy tere kon daal duñ la may nga laal ko ci genn anam laakin na masal jus i waaye laal ab xaaj nag wala laakin na masal jus i man waaye laal xaaju ka nga xam ne taxan la maa xamlu na juwi sa dagale fii ci moom juwi sa dagale neef na ko mën na bañ a def taqdim sax ñu wax ko noonu rek mu dem laakin na masa jus i man waaye laal xaaju ka nga xam ne taxan la maa xamlu na fii ci moom juwi sa dagana leef na ko indal xulama fa borom xamam ya faxat dong faxat mooy day dellu ci man taxal lama ki nga xam ne day jàng moom ci téere bi nekk ab donga di jàng alquran kooku moom lu matut ab kaamil may nañ ko mu laal ko te du yor njàpp waaw kooku rek lañ ko may nag ki nga xam ne moom dafa nekk ci daara ji di taqook alquran wala ci jàngukaay bi bañ ko tënk ci daara waaye ci jàngukaay di taqook alquran fu mu toll kooku moom may nañ ko mu laal alxuraan saa mu jàpp waaw waaye nag dañ koy may mooy lu matut waaw ab xaaj ab jukki wala waxu àlloo kal kitaab mi ngi mel ni ki téere ba fi taxari mi ci xaraamal ga li xayri si lu doy ñeel ku dut boromu jàpp yaa xam yi mi yow sama xarit nee na alxuraan ni ñu lay teree nga laal téere bi te jàppoo noonu lañ lay teree it nga laal fuñ ko bind te jàppoo xam dañ ko bind ci àllo wala ardoise wala ab këyit ñu bind ci alxuraan moom ñu nañ la teree woon téere ba noonu lañ la teree it àlliwoo ci wala fii nga xam ne dañ ci bind alxuraan waaw ñoom ñaar ñooyam koy tere laakin waaye yejuusu dana dagal lil la si ñeel ka nga xam ne yoo àlla mu def na ko xamal masun ak laal kasa niki nii la musaxihun aji wéral muallimun ko aji xamle nee na
ba tey it alxuraan danañ ko may mu laal ko kan ki nga xam ne dafay jàng kooku may nañ ko mu laal alliwa ji te du yor njàpp wala ardoise bii muy binde wala këyit yi muy binde kaamel wala deme noonu may nañ ko mu laal ko saa mu njàpp kasaalika muallim bi nga xam ne jàngalekat bi nga xam ne moom kooku bu bindee ci allo ji ba pare wala ca téere ba pare moom la ko yit mu corrigé ko mu wéral ko ba tey jàngalekat boobu danañ ko may mu laal allo jooju wala këyit yooyu saa mu jàpp kon ñoom ñaar moom may nañ leen fu ñu bind alxuraan maanaam ki ko bind mooy kiy jàng may nañ ko mu laal ko saa mu jàpp bu ko bindee ba pare ka koy topp di ko wéral mooy ki koy corriger bu dee ci daara ñi ñoom topp la ñuy wax moo koy wéral ndax li nga bind normal na wala normalut lu cay yàq mu génnee ko loolu la ñuy wax tasxiix loolu ki koy def moom ba tey may nañ ko mu laal téere boobee saa mu jàpp waaye nag keneen ku jóge woon fële rek nga xam ne dafa ñëw rek gis àllu ji ñu bind ca mu bëgg koo laal déet kooku dañ naan ko déet pour nga laal ko da ngay jàpp waaw wala mu gis la ngay bind ay kayit nii rek ci alxuraan mu bëgg ko laal dafa laaj mu jàpp ba pare doo ko laal waaw yéen ñaar bokku leen àtte parce que yow moom li ngay takkook téere bi moo tax foo toll di ci nekk buñ ne laa bala ngaa laal àllu ji wala bala ngaa laal sa jukki bi force da ngay jàpp chaque jour bu waa loola kon mën na laa sonal wa massu sibyaani laalu xale ya bi najaasati ànd ak sobe sa ka massatil kibaari mi ngi mel ni laalu mag ña fil xisaari ca moy ga laakin namal ismu waay bàkkaar ba alal mu naawili war na aji jottali jeeja falaa takun bul nekk mu naawilan di aji jottalee yaa saa ili yow sama aji laaj niñ teree mag mu laal alxuraan te jàppul nga mu nekk bàkkaar noonu lañ ko teree it xale mu amee sobe ba pare di laal alxuraan ñoom ñaar ñoo bokk ci ñoo yem ci tere gi waaw ni mu nekk ak mooy ci mag noonu la nekk ak mooy ci xale waaye nag gannaaw ba xale mu du am bàkkaar bu ko defee kon bàkkaar boobee mag ko jottaliloo wala mag ko seetaan kooku bu boobaa moom la ñuy yenn bàkkaar ba waaye daal laal ko te jàppoo moom niñ koy teree xale noonu lañ koy teree mag kon bul yónni xale kaamil wala alxuraan déedéet loolu bul di ko def wa man yusalli mu ne ko julli abadan ba faaw bilaa turin ci lu ak làpp bilaa daruratin ci lu dul lor façon fisqin boroomuk caay-caay la ba daa ko feeñ na koo xam ne dafay julli te amuwut ak làpp maanaam jàppuwul laabul wala sanguwul farata wala tim maanaam daal war na jàpp amul benn ngànt ba pare jàppuwul len kooku saay-saay la kooku soo fisqin la waaw ab saay-saay la waaw parce que julli moom mënta baax te jàppoo yow léegi amoo benn ngànt ba pare nga ne da ngay jàpp nga ne doo jàpp te lay sa loxo déddi ko ñeel bi saalika tey mu ci boobale tiim yow mal xiyaamati ci bis penc ba si waa jahannama dara jahannam waaw mooy kon ki nga xam ne dafa tiim te waroon a jàpp te amul ngànt lu tax mu tiim kooku nee na tiimam boobee mu tiim bu yow mal xiyaamee yàlla sawara la koy fay waaw sawara la koy fayee tiim ndax lan tiim moom dafa am sabab waaw dégg nga jàpp bu la waree bala ñu ne la bàyyi njàpp mi dem tiimi day am lu tax ñu ne la bàyyi njàpp mi nga dem tiimi waaw muy ñàkkum ndox wala mën a ñàkk mën a jëfandikoo ndox bu dee amoo ndox wala am nga ndox waaye mënoo koo jëfandikoo bu waa ñu ne la demal tiimi loola nag bu amul nga ne damaa yàkkamti rek daal di tiim waaw léegi bu boobaa tiim boobee suñ borom du ko nangu te boo muy tuut sax nee na safaral la cay fay bu yomal xiyaama moo tax mu ne nag ahasana yàlla nañu musal kii xam naa dafa juum dafa ne ahasana yàlla nañu musal allahu yàlla min al xusraani ci perte wa sharri iblis ak ay iblis madal asmaani ci diirub jamono yi kon ñoo ngi ñaan yàlla mu musal ñu ci perte ndax perte moom mënta weesu def dara jëf ba pare jëf jooju ñu wëlbatiku def ko safara mu lakk la loolu moom perte mënu ko weesu yàlla nañu yàlla musal it ci ayu iblis ci mboolem jamono yi faslun li ab teqale la fi ahkaamil xusli ci attey sangu farata wa mujibaatihi ak way waralam wama ak la nga xam ne ta'allaqu dana aju bihi ci moom nee na kon dog bi dafay jàngale attey sangu farata dana wax
farata yeeg sunna yeeg yi nga xam ne moo koy waral ak mboolem li ci aju ci wàllu sang farata insha allah. yajibu dana war xuslul faridati cangaayal farata min salaasati asiyaa yi ci ñetti yëf bilamtiraa yi ci lu werante. nee na sangu farata nag moom ñetti yëf ñoo koy waral, ñett ñooy yi nga xam ne buñ la gaaree war ngaa sangu farata. xëy na day wax yi ci gën a siiw rek muy ñett yooyu. nii li ma ci jublu janaabatan janaba wa xaydan ak mbërëg wa nifaas ak wasin. nee na ñett yi nga xam ne moom mooy waral nga xam ne bu la dalee rek sangu farata moom daal dina lay war. ba ci njëkk mooy janaba, dana wax lan mooy janaba. bu ñaareel ba mooy reegal deretu wasin joo xam ne dafa jeex ba tey dafay waral sangu farata. deretu wasin moom deret reegal laa bëgg a wax mooy deret gis mbaax. deretu wasin it moom it noonu la da nga am doom deret ja bu jeexee ba tey dafay waral sangu farata. kon ñett yooyu bu ne ci day waral sangu farata muy janaba ak mbërëg ak wasin. janaba bii nag day moom dañ ko wax ci baatu arab bi rek waaye moom dana ko firi moo tax sax moom lay njëkkee gis nga ko. amal janaabatu daal janaba fa tuxaasu def na ko xaaj xismay ni muy ñaari xaaj. fa tuxaasu def na ko xiyaas ci xaasa yaqiisu. fa tuqsa moom mooy def na ko xaaj, fa tuxaasu def na ko xiyaas mooy xismay ni muy ñaari xaaj. mu ne bu dee janaba nag moom nee na dañ koy séddale ci ñaari xaaj, waaw ci ñaari wàll. janaba bii mu la waxoon ne la day sangu farata day waral sangu farata dañ koy séddale ci ñaar. fa awwalun bu njëkk ba xurujuhu mooy ak génnam min rajulin tukkee ci góor bi lazzatin ànd ak bànneex mu'tadatin bu di buñ baaxoo faltànqi li na nga xel. fii naw min moo xam ci ay nelaw la aw yaqazatin wala ak yeewu la jimaan moo xam ci ak booloo la aw xayrihi wala lu dut ak booloo. min qubulin tukkee ci buntu kanam ijmaahan ci dajeeg boroom xamam yi. bu njëkk bi ci janaba mooy man yu génne ci góor gi. bu dee man yu dafa génne ci yow te bànneex ba ko baaxoo génnee moo ko génnee mooy fo ak jigéen wala jaxasoog moom daal maanaa bànneex ba ko baaxoo génnee moo ko génnee moo xam booba da ngay nelaw moo xam booba da ngay yeewu moo xam booba da ngay jaxasoo ak jigéen moo xam booba jaxasoo ak jigéen. dégg nga man yu boobee daal bu génnee kon te bànneex ba baaxoo ko génnee rek bu boobaa maanaam sangu farata war na ca. li tax nag mu naan la bu génnee te bànneex ba ko baaxoo génnee ko maanaam mën naa génn te bànneex ba ko baaxoo génnewu lu mel ni tey nit ki jurgóotu rek mu daal di génn dégg nga wala mu tiit ñu dóor ko ñu rëkk ko rek mu daal di génn xam nga yooyu baaxoowut a génnee man nii waaw. tax mu naan la bu dee bànneex ba ko baaxoo génnee moo ko génnee dégg nga bu dee bànneex ba ko baaxoo génnee moo ko génnee kon bu boobaa sangu farata daal nay war ca génne googu man yu génn. kon man yu moom saa yu génnee rek te bànneex génnee ko moo xam booba da ngay nelaw moo xam nelawoo moo xam da ngaa jaxasoo jigéen moo xam jaxasoo jigéen bu boobaa sangu farata daal nay war ca génn googu mu génn. kon boobu mooy bi njëkk ci janaba kon génneeg man yu te bànneex génnee ko day waral sangu farata. wa saani bu ñaareel ba maxiibul xasafa mooy fàddug bopp sakara fil farji ci pëy wala bilaa ixraaji maayin ak donte ci lu génnee am ndox la fanri fa na nga xam. ñaareelu xaaj bi ci janaba mooy yow góor nga jël sa sawukaay dugal ko ci sawukaay jigéen donte ne bopp ba kese moo dugg donte it ne man yu génn dit teewut sang farata war na la waaw. dugal nga ko dugal ci sawukaayam rek dugal ga rek day waral sang farata waaw moo xam dara génn na moo xam dara génn sartuñ sa sax lépp dugg bopp ba kese bu duggee sang farata daal na lay war yow waaw moo xam dara génn moo xam dara génnut. kon loolu mooy ñaari xaaj yi mu la waxoon ci janaba. wala mu nekkul nag xuslun sangu alaaman di war koo xam ne
muxtalimun aji gént la fi ruxaat ci ay yandoor muy nelaw wala mu yaxruj te génnut minu ci moom la yaat dara nee na koo xam ni nag moom dafay nelaw gént di jaxasoog jigéen wala yu dem noonu te dara génnul ci moom kooku sangu farata waru ko waaw bu doon nag dara génn na ci moom bu waa la ko sangu faratee war waaye gént noonu kese moom wala toog di ko xalaat kese noonu moom te dara génnul ci yow loola moom du tax ñuy la da ngay sangu farata déedéet may yejut ku fekk fi saw bi ca yére ba yaabisal man yi ajay wowi man yu wala mu yëkkunte nekkut fii dafay xaw a metti parce que boo nee wala mu yëkkunte nekkut yedd rii di xam waxta isaabatal man yi waxtu jotu man yu ba te taxara na laab wa aadati bul baamu maa la nga xam ne sallaa julli woon na ko min naw ma tin tukkee ci ay nelaw xat kaana yooyu nekkoon na zaaru xaat di borom mi yandoor fii ci moom koo xam ne dafa nelaw bu yeewu fekk man yu boo xam ne dafa wow ci ay yéreem fekk ci yéreem man yu boo xam ne dafa wow te xamul man yu bi kañ la taq ci ay yéreem man yu bi tax sama yére xamul kañ la tax ci ay yéreem kon dañ naan ko jàppal ne nelaw yi nga mujj nelaw ca nga génte woon mu daal di génn jàppal loolu bu ko defee nag li nga daal di dem sangu ji farata te mboolem li nga julli woon ci gannaaw bi yépp nga baam ko par exemple yow tey da ngaa toog ba heure bii ñu ne guddi jot na yow bi ngay julli gee nga gis ci sa yére sobe wala bi nga jullee ba pare nga gis ko te xamoo sobe soo si muy man yu boobu wow na xamoo kañ la taq ñu la yow kañ nga mujj nelaw nga ne ci bëccëg ñu la ko léegi da ngay dem laabi maanaam dem sangu ji mooy tataxara na laabu bi dindi sobe sa dem sangu ji farat bu sangoo ba pare ñu la loolu de avant julli takkusaan la woon nga ne waaw ñu la kon da ngay baamu takkusaan baamu timis baamu gee waaw kon mooy da ngay dem laabu ji te teewul li nga jotoon a julli gannaaw bi da nga koy baamu kon foofu la yem ci atte yi la doon wax kon yi waral sangu farata moom waxoon na ko muy ñett benn rek la ci faram fàcceel nag muy janaba léegi bu dee mbërëg ak wasin moom incha allah da koy indil buntu boppam ca kanam incha allah moo tax moom du ci kii kon bu ñëwaatee suba incha allah mu wax la farata yi muy farata yi nga xam ne mooy aju ci sangu farata incha allah